waa sëñ Malick maa ngi lay siyaare sëñ Malick ku kaaw bi fépp la de wallaahi waaye nag namoon nañ la lool wax dëgg yàlla yow moom man bu ma lay dégg ci kër gi moom damay mbégte moo xam ne wax dëgg yàlla fii mu ne nii lu ma mer rek bu ma la déggee damay daal di bég loolu moom yàllaa ko def maa ngi lay siyaare lu bari di la ndokkeel di siyaare njaboot gi ñëpp naqar yi moom fépp la waaye nag inna laa maxa saabiriina waaw yàlla dogal na daroon taxaw ngir bëgg a dooleel lislaam foofu la ko yàlla dogal te matta bu sayid nag matta bu mu rëy rëy la wax dëgg yàlla matta bu mu rëy rëy la te wax dëgg yàlla deedu gàcc te amul benn jàmm boo xam ne mën na yëngal lenn ci kaw suuf lu dul ne daa soob yàlla da koo neex kon bokk na ca melo ñaar fukk ya yi war ak yi jomb te it yàlla nag moom mooy borom dogal bi nag lu mu dogal rek ñun nañu neex rek xëy na bis dana ñëw nii mu mel nii bis dana ñëwit ñu mbégte mu rëy mu ko faw ndax lépp a ngi ci kanam yàlla ñu yàlla sàmm taar la yow it yàlla na yàlla sàmm taar la te gën laa dëgëral. ma jégluwaat baax daara ci xam nga dañoo xaw a ñàkk jot lool sax ba tax yëf yi ni ñu ci war a ñëw di ci mën a ñëw ak am xol bu naqari lool ba foo ko takk passé na ko ndax li am solo déstabilisation moom ak infiltration bi nga xam ne dañ koy def dugg ci yow di la def di la wilipande nu mu leen neexee loolu dafa métti la ci jullit ndax ab jullit moom waaye nag ab jullit moom rek la yàlla teg natt ndax lii moom lu métti la ci koo xam li xew dëgg-dëgg ndax ñaari kuréel yi gën a mag fee ñu réy seen kilifa te mujj fenn wax dëgg yàlla loolu tamit lay doon xam nga ndax lépp nag li koy waral rek mooy li ma ko waxaat li ma daa wax rek laay wax ndax ñun moom liñ jàmmaaroo di xeex ma dafa métti ak nifaaq boo dee xool yaman fan yële ñu jàppee ay ñaar fukki nit ak ñeent jàpp ñaar fukki nit ak ñaar yoo xam ne ñëpp dañaa espionné pour intérêt Israël waaw tajassus li saalihin Israël loolu lañ daan def muy méttee yoo xam ne ay jullit doo koy def kon li am solo mooy xoolaat rek takkaat suñu jaaj xam ne al jihaad moom minal mahdi ilal lahd la stratégie yi nga teel a xool baax li nga xam ne lépp yaa ngi koy def waaye yow kenn jàppale wu la bu dee Égypte mi ngi fi Égypte lii am na ci wàll ñoom bu ñu xamoon nañ xam ne gis nga service renseignement yi gën a jaxasoo mooy bu Égypte la ak service renseignement bu Israël ñoom dañoo jaxasoo lool boo doxal Morsi bi ñuy daaneel Mohamed Morsi ñoo seqaloo ñoo américains yi ñetti service renseignement yi ñoo gën a jaxasoo Imaaraat doon ñëw Israël Amérique Égypte ñoo ñu gën a jaxasoo te Égypte nag wax dëgg yàlla war ngeen xam ne nag bu fekkoon taxoon teem na lii du am waaye comme moom sakk na kii di jàppale wu dara Égypte am na ci wàll Imaaraat am na ci wàll xam nga Turquie am na ci wàll lu ci li lépp ay wax ndax li ko war a mooy képp koo xam ne am nga base militaire ci sa réew nangu ko Amérique am ko fa te mu la Amérique ko am kat noonu lislaam yi dong ñoo ko may ngir mu jàmmaarloo ñoom loolu moom ku ko def amu ci wàll loolu moom du dëgg ci yoon du dëgg ci réew jullit nga am base militaire boo xam ne dafay nekk di yaatoo yu mel ni mu ko neexee wan ne dalaa gàddu la sa sécurité kon gëmoo yàlla xam nga boo gëmoon yàlla dëgg da ngay xam ne sa sécurité yàlla ko yor waaye base militaire yi yor ko fa yor fi seen i lépp def ci dëkk ba nu leen neexee wax dëgg yàlla loolu bu ñu nee laa yow am nga sécurité ay nax la moo tax lu ñu bëgg a def dañ koy def loolu moom mooy leer xam nga ndax Israël moom dafa bàyyi woon Hezbollah muy def li ko neex am te Hezbollah am na doole ba tey man loolu laa gëm waaye nag waaw ñuy bàyyi xel rek moom ab julli ma wuti gaaw naa ko ab julli te moom la yàlla teg lii te alxuraan moom ñun moom régime bi àddina doxee mooy majorité te yàlla moom majorité gërëmul majorité daal wala kenn excellence goo gis alxuraan rek la ci topp du nu yàlla gërëm majorité yëpp yàlla gërëm ko te li am ci àddina mu ñu àndandoo li ko kii doon waxee rek ñi jub ñaan jubuñ ñi jub ànduñ waaw loolu moom mooy li am solo lépp nag li ko war a bëgg nguur képp goo xam ne nguur gi du nguuru dara ndax mooy nar yaa bëri ñi jiite julli ñëpp mooy réew yi nga xam ñoo jiite kii yëpp dañuy ay nit ñoo xam ñu sincère lañ ay ku ci ne sa nguur rek buñ ko menacé ndax li ko war a mooy fi nii ñoom ñi li ñu teewal seen taabal ci dañ ko nangu buñ la wanee ne la kii faat nañ ko yow na sa nguur nag benn da ngay ànd ñun wala ñu wàcce la léegi loolu looy def du ànd ak ñoom loolu rek la ci Arabie Saoudite gi cool yu bëri xam nga ndax nguur yi fi daan bëri na réew yu bëri yu am ay président jamono ji ay royaume ñoo fa nekkoon ku mel ne mamlaka Urdun al-Hasimiya boobu noonu moom Abdallah Sani moo fa nekk bu ñu ko waxoon ne ko yow kat benn moom da ngay boo ñu naree yàq li nekk nii ñu daane sa nguur lu muy def mu benn soit bu dul nekk di leen jàppale noonu yi ndax Amérique moom comme defoon am na fay base militaire am bi gën a mag mi Qatar donte Qatar moo gën a neexoo Hezbollah gën a neexoo Hamas ku mel ne que maa ngi jégalu baax de damay pose vocal bi te su ma posé damay fàtte ma tolloon waaye ak fi ma nekk yooyu
waaye li am solo rek mooy ñu bàyyi war xel ne ku ci ne rek nguur ga nga yor nekk ab royaume wala nga am ngay tourné àddina fa la neex yow dong nga am jàmm sa population bi nekk ci ay sa jàmm jaaru gënal kon nag léegi gëm-gëm bi nga xam ne moom mooy gëm-gëm bi nga xam ne ni mooy tatab lislaam moo fa nekkut réew yooyu yëpp nga xam dañoo am ay royaume moo xam Maroc la moo xam Bahreïn la moo xam Arabie Saoudite la moo xam Qatar la moo xam Imaaraat la bu ci ne ñoom ñooña dafa ñu jàpp leen ku ci ne xam nga sa nguur nga yor gaa yi daanaka leen yomb la ndax xam nga loolu mooy tax nag complicité bii ñu def moom ñu koy def chaque jour tout le temps waaye nag yàlla na yàlla dimbali rek moom nañ dara xëy rek te passé lii nekkaati leen ndax ñaanal ko yàlla xam ne kenn la woon rek ci ay jàmbaar yoo xam ne nii yàgg na yoo taxawal lislaam def na li man yëmbare wuñ defuñ dara li nit ñi wax naa dañoo yëmbare rek amuñ xam-xam dara ndax li ko war a mooy yow ñëwee kàttan nga ñor yëpp yéen mën a saayir min xayat dunya alxuraan moo ko wax waaw yéen mën a saayir min xayat dunya lépp loo xam ne àddina xam nañ ko te ñoom ñi ngi def taxaawun ñoom ñooñu noonu yooyu ñuy def taxaawun ñun ñi nga xam ñooy umma islami bi nag ñun néew doole lañ am nañ doole waaye doole ji dafa tafarruq te lépp def tafarruq day néew doole ah fil ittihaadi quwwa union force kon xam ne loolu léegi defuñu union rek léegi nag pour ñu déstabiliser loolu yomb na loolu du problème li ngay loolu kay ay wax la rek li am solo na mooy nañ nekkaat ci leneen rek moom bañ a naagu rek ndax ab julli moom du kaa naagu laa tax na tamit rahmatillah moom yàlla baax na yàlla na ko yàlla yërëm bu baax moo ñi ma àndal tafaatu ñëpp Iran tamit yàlla defal ko tawfiix. ndax li tax mooy li xew bëri na li am ci jamono bii bëri na lool Israël ñaari kuréel buñ àndee Pentagone ànd ak Mossad ngir di yëddu nit mu jaral leen alal ju ne ñu def ko ci te chaque jour dee leen xool Amérique saa yu ne dinaa def benn don ngir lan jàppale ko Israël xamal na jamono boobu noonu buñ ko waxee diir bu gàtt da nga dégg ay musiba yu rëy ñaata yoon lañ ko wax ci bande de Gaza nga gis bombardement yi gën a tar kon da nga xam ne bombardement yi américain yi la biñ ko waxee nii ci lañ gis ne ñoom it ciblé nañ Hassan Nasrallah bombardé ko loolu mbir mu yéeme la mooy ñoom seen norme liñ bëgg a dox ñoom ñi ngi ciy dox muy la grand Israël biñ bëgg ndax dégg ngeen Donald Trump nee na dafa tuuti bu toogee dana ko yokk Kamala Harris li mu waxee moom it dégg ngeen ko kon nga xam ne ñoom seen yéene mooy lii ñu bëgg muy grand Israël moo am mais arab yi ñoom ñoo bàyyee di ko bàyyiwun xel lii ñëw te bu yegsee ci ñoom danañ bëgg ku leen wàllu mu tëleen ndax wolof yi dañuy wax ne luy naanu yuur bu yegsee ba ci doq faxas ko jot na waaye nag ñoom yegsi na ba ci doq gi ñu bàyyi noonu Iran ragalut Israël te loolu yéen neen ko bàyyi xel bari na ñoo xam ne gëm-gëm bi ñu am mooy ñoom li leen neex la ñu xam waaye xamul lan mooy réalité guerre benn réew du jël sa peuple saw askan di leen saraxe benn réew du ko def boo xam du ko def Iran kenn du leen jàngal lan mooy guerre kenn du leen jàngal stratégie guerre koo xam ne yow yilif nga àdduna bi ñaari yoon kooku kenn du la wax stratégie guerre xam nañ li ñuy def beneen ba ci tegu it am na ku ma dégg naan Iran lu ñu wax génn ci lu ñu def nangam nit da nga wax te àpp ba jotagul saa yu jotee rek nga def ko ndax Iran gëm-gëm bii ñu bëri gëm am na borom xam-xam boo xam ne loolu la gëmoon ba wax ne bu Iran bu ngeen déggee ne Iran attaqué na Israël na ngeen saw sama bàmmeelam ba dañ ko saw ba mu lóor yu mel noonu li koy waral mooy ñu ci bëri duñ xool lii réalité ñu di ci wax dañuy xool lii seen bëgg-bëgg ndax man mii di wax man bu ma sañoon man li ma bëgg di gis mooy di gis rek Israël di boy rek fépp puy boy ñu leen di bombarder fépp mais après léegi conséquence ba ci ginnaaw lan la loolu moo mat di bàyyi xel loolu moo mat di sóoraale mais nag rey Hassan Nasrallah rey ay kilifa yu bëri taxut a mucc dëgg la nit léeg-léeg da nga jël ku kaaw xoola xarab Uhud nan la ñuy def ki nga xam ne moom la nit ñi gën a bàyyi xel gën koo jox cër moom lañ éliminé Seydina Hamza ba ñëpp jaaxle waaye nu ñu mujjee la ca toog lan la mbégte rek mooy nit ki nag alxuraan dafa am lu ñu gëmloo fa inna ma'al usri yusran ñun jullit ñi suñuy analyse nañ ciy delluwaale di bàyyiwaale xel ne jaam bi da ngay fexe di nësër di bëgg yàlla it di ñëw ak na muy taxawale ay mbiram bu dee Iran pour mu attaqué man day bokk naa ci ñi gën a bëgg Iran attaqué waaye nag man li may bëgg ndax mooy li war a am
mais Iran moom li mu wax incha allahu rabbi taala danañ ko def bu soobee yàlla fay googu ñu wax danañ ko def te beneen ba ca tegu it lii ñëw ndax lii nii dafa gën a doon opportunité boo xam ne day tax Hizbullah léegi day gëmmu di dóor li ñuy wax gëmmu dóor ndax léegi moom ka gënoon a mag ci ñoom lañ ciblé def ko ñoom it fii mu ne lan mooy tax ñu mën a fayu mooy seen mesure lourde yi ñu yor yëpp ñu ciblé fi nga xam ne mooy kàngami israéliens yi di leen bombate te tey jii nii Hizbullah jamono bii bu jékki-jékkoon yëkkati benn bomb xool fa gën a dansé ci biir Tel Aviv bi mën a ko fa bipp it dañ naan daa fayu rek mais bu ko njëkk woon a def ba àdduna bi tey lii ñu def nii biir Liban bu fekkoon Hizbullah moo ko njëkk a def kenn waxatu ko kon boo xefee àdduna bépp dana jóg ngir jëm leen a soto mais nag wax dëgg yàlla nañ yónni yàgg daal yàgg ba wut dara te lépp ngi ci suñu kanam yàlla nañu yàlla may rek ak fekke ak tal loolu rek moo mat a ñaan waaye it di ñaanal waa Hizbullah yàlla defal leen ndam mboolem jullit yëpp yàlla defal leen ndam asal nasrallah nag kenn ku ne ab jullit li muy ñaan mooy sahid ndax martabam sahid lu mag a mag la lu rëy rëy la saxaaba yu bëri jaar nañ ci kon nag du dee moom du gàcce ci kenn wax dëgg yàlla dee du gàcce ci kenn li tax muy metti nag mooy loo foogut bu amee rek dana la bett waaye nag boo dellusiwaatee ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xam ne yàlla moo sañ ci jaam te jaam sañu ci dara xam ne it maanaam ci yàlla lañ jógee ca lañ delluwaat day daal di mujjee woyof mais li ci kanam bis dana ñëw mboolem lu nit meroon yàlla def la nga béyal ko loolu moom dañ ko baxeel. waaw suñu Cheikh Mariamou Ndiaye ñu ngi lay siyaar borom turu màgg bi waaw yow de li ma doon wax ne moom indi nga ko ci sa kii bi ñaari élément essentiel rek xunsuriyaani yi asasiyaani yi rek mooy war américain gi nga xam ne ko jàppale doon ab pion boo xam ne ñu ngi ci 100% te am doole joo xam ne ay jullit la ko ay jullit ñoo ko jox loolu la ak arab yi tamit nilisi gu nilisi ak seetaan gu seetaan loolu moo war a Israël des ba tey waaye du kàttanu boppam xam nga bu ñu naan Israël mooy Amérique la ak occidentaux yi ndax ca ñetti weer yu njëkkee rek la Angleterre génnoon wane na moom am na 50 sorties ci biir territoire Palestine ngir renseigner ñëw waaye suñu xool loolu kon ñii jàmbaar lañ loolu laa benn doo mel ne ñu lii rek déstabiliser ñu ba tax ñun ñu yaakaar wala nit ki daan def tafarruj xam nga loolu day indi ay problème waaw Amérique mi ngi ko jàppale Amérique tamit arabe yaa ngi ko jàppale réew jullit di ko jàppale nekk ci ginnaawam waaye gis nga ñun réew jullit nag ñun yow war a taxaw nag fu ñu toll nag nekk nag dem assemblée générale assemblée générale ba na soosin ñu nekk fa rek amuñ fi benn sees amuñ fi benn wàccuwaay boo xam ni loo xam l'islam moo ko porté waaw loolu est-ce que nag ñun moom li ñu dal nii mënuñoo dalaat ak président gis nga réew jullit yi gis nga président Iran bi ñu ko raatoon suba man amul problème loolu moo xam faatu nu mu mën a faatoo nag doon def accident wala naa man loolu amul problème mën na ne ndax li ko war a mooy yow nouvelle technologie bi àgg na foo xam ne doy na waar bii rek ñuy paralyser système logistique bi ne ci aéroport international Beyrouth nga xam ne dañ ko paralyser ba wane ne kon avion Iran boobu mu wàcc xoolal loolu lii la ko war a lim mooy jullit yi seen doole yi ñoo àndul ittafaqoo xalaat laa ittafiqoo d'accord nañ ne duñ d'accord loolu rek mooy liñ d'accord nañ ñoom ci biir arabe yi duñ d'accord waaw koo ci gis rek nguur nu mu dundee rek ak lii bu ñu waxee bu dara xewee Israël moom fii yaa ngi condamné verbal moom amul problème loolu Israël fii yaa ngi condamné Amérique yaa ngi condamné naan condamné ko ñu ngi ko ñaawloo naan amu jafe-jafe ndax mañ laa may foofu dañ la mën a may ngeen fa nag boo koy jàllaa feneen ñu defante yow te nag yooyu arab yi bàyyi nañ leen dem na soo suñ tollee kàddu nga naan fii la xel jaar waaye ñaar yi waa ji wax fii nii mooy leer Israël moom ak desam mi Amérique di ko jàppale arab yi tamit taxaw di seetaan te loolu mooy li sax ndax Abdou Fattah Saay mii nga xam moo fi nekk ba war faa nekk président Égypte ba 2030 yaakaar naa xaw ma kañ la war doon kooku moom lépp luy daaneel ak nguuram du ko wax waaw ndax du jullit man gi considéré ma ko am naa fekk laa ko jàppee waaw bu dee Amérique Qatar bii nga xam ne bàyyam la ko di temps muy tamit benn Hamad Al-Sani ma ngay dund nekk bàyyam mu ko di temps ngir bëgg nguur kooku lenn luy daaneel ak nguuram ngir Hamas wala Hezbollah du ko def loolu moom mooy leer ñoo leen wër di bu dee Liban gi nga xam ne tamit tension politique baa nga fa bi ñu am ñàkkee am président léegi lii tamit at ëpp mbéykat sax mën na ko ministre xam nga ba fa jógee nekkoon président ba amuñu président premier ministre la ñu am par intérim ak président assemblée ñoo fa nekk xam nga kon lu fa am bu dee mamlakatu ordre al-Hasimi boobu mooy royaume Sourdani bii nga xam ne Abdoulaye Sall moo fa nekk président héritier ba doon doomam kooku yaakaar nga ne day def li daal mamlaka boobu du ko def léegi moom amul problème xam nga bu dee Mahmoud Abbas mii tamit statut la
benn kàttan amu ko koo xam ne yow sa biir territoire bi nga nekk rek fa xew la fa coow la am rek yow muy léegi visité ko sa biir territoire Palestine yaa ngi ñaan pour ñu may la yow nga dem fa xooli la fa am ñooy la yow sa tànk càmmoñ bu fekk ndeyjoor bu fa dem nit ñi moo ko loo man loo man Iran fi nekk te Iran ay naafeq ko wër waaw réew mi ko wër yëpp boo ci dem nag am na ay kii bu dee Turquie mii tamit am na nu mu bëgg a naxante waaye ñi muy naxante ëpp leen xel ci loola bu dee amee kàttan tamit yaa ngi looy bàyyi xel xam nga Turquie te Erdogan na coono yu bëri am na ko def ndax bakkanam de coxote gerte lay nekk moom dufut kon ku fi nekk Iran moo fi nekk te Iran tamit buxuma la Occidentaux yi mu jàkkaarloo américains yi rek waaye ay mbokk jullit tam ay sunnite rek si ak xëy na mel noonu am na ñoo xam chaque jour man am na ñoo xam ne ma dugal fii sax daara ji ndax léegi ñu naan Iran naam am na ñuy wax ci Hassan Nasrallah naam ndax bu dee Syrie boo demee Syrie ñaari pàcc benn pàcc bi ñoo gën a bañ sax Hassan Nasrallah Amérique wala Israël dañ koo bañ goo xam jóge na dayoo xam nga loo gis yéen ni ko fii am ñoo xam ne fii nii seen i audio boo ko dugal fii wala seen i commentaire da nga naan ñi dañoo jullit xam nga Syrie xam nga léegi lu fi nekk Iraq amul doole ka fa nekk maa ngi kii sa gaa yi nga tàmbalee fexeel Mamadou Sy Soudan mi décision yi mi jël sa gaa yi nga tàmbalee fexeel man ak mu jëm sax maa ngi xalaat qu'est-ce qu'il y a xam nga mbir mi géopolitique bi dafa demee noo xam ne lépp ñun jullit la ñàkk ànd ñàkk nekk benn xam nga bu dee ñun sénégalais yeeg africains yooyu moom ñun moom suñuy wax sax moom ñee duñu commentaire nii waa na sax gis ñoom ñu ci commentaire ndax ñun dañuy xam ne ñun tous ñun moom bokkuñ daal xam nga ki bokk wala koo xam ne sa wax sax am naa am influence yow la ñu tontoo ko xaw a nu mu tëdd waaye bu dee ñun ñi moom yow boo dee wax sax ñoom dañuy jël say wax duñ ci commentaire daal duñu commentaire déedéet commentaire bi moom ñoom ñu nekk foofa te ñooñu koo gis dund la bëgg a def moo tax nag moom yàlla baax na yàlla dimbale rek. sëñ bi dugal lii nangam Habib ñu ngi lay siyaar bu baax waaw lii yëpp de moom histoire moom ab taarix yuhid nafsa waaw li am solo mooy lii lépp ñi nga xam ñoo taxawoon di xaw a bañ dara waxoon nañ ko bu yàgg waaye nag ñun ñëpp dañuy seetaan gis nga ko ndax Israël moom nekk fii pour ay Palestine yooyu donc yem bi moom li mu wax leer na dafa am grand Israël al Israël al kubra moom Madina sax ci la bokk xam nga yahud moom ñun ku ne mën ngaa nationalité bu ne wala nation bu ne am nañ luñ xaw a lënt ci ñoom waaye yahud moom yàlla moo ñu wax ñooy ñan ak yan façon nit lañ loolu moom jullit yi xam nañ ko léegi moom lan na li am solo mooy ni war a saafara seen mbir tamit loolu lañ xam la léegi nag bu ñu wut saafara si nag jàngoro ji du wér xam nga nee na Israël moom mi liggéey bomb yoo xam man nag 4000 la wax yaakaar na ko 40 000 yoo xam ne mën naa dem ba Tunis mën dem Algérie loolu leer na xam nga Kadhafi fii nii boo gisee automatiquement bi mu jógee daan na nangam gars yi kii ko te ñun Sénégal am nañu ci wàll Kadhafi ndax ñu yaakaar naa Kadhafi ñun gënoon xaritool waaye suñu président bi jamono jooju tamit bi mu jógee France dem Benghazi wane Kadhafi naam ñu naan da koy sowee naan looy wax la xam nga am na discours yoo xam boo Abdoulaye Wade am na ci wàll loolu nag boo ko waxee ñun comme ñun dañuy def farfarloo dañ naan waaye Abdoulaye Wade xam nga booba am na lu mu doon ci Afrique waaye nag lenn lu wane ne jàppal ne Kadhafi amut dem Benghazi wane ne tax Benghazi ñoom ñooy fa yi fi déparé xam nga waaye ñi dañ ko seetaan wane ne ko doon làqu ci def naam déedéet jàppale wuñ ko te Kadhafi li mu doon portel bi mu fi jógee ba tey jii ci laay Mali yëpp daanu ndax li ko war a mooy réewam bu dee dund lix ak stabilité ak jàmm ak xéewal amoon na fa donte moom dictature la ci wet waaye nag li am solo mooy dañuy xool ay wi ngay taal ak ay wi ngay fay lan moo gën xam nga bëgg nguur rek ay Moustapha Jëli rek ña nekkoon foofu ñëpp fi ni gën déggutu leen ndax gars yi bu ñu leen fa tegee ba noppi ñoom ñu wane ne kat naam dañuy fa jëlewaat xam nga Kadhafi bi ko jëlee léegi année bi déggatoo ko dara xam nga man fi ni benn mufti doo nga laa dégg boo xam ne mooy wax ci radical mooy mufti Libi mufti boo fa nekk mooy wax ci radical joo xam bi set maa ngi koy dégg mooy wax di wax ci jullit yi taxaw ci Palestine waaye Israël moom Palestine doo ko tax koo jóg waaw doo ko jóg de xam nga fi nii moom am Hamas di nga toog sax daanaka coono yu bëri nii ndax ñun nekkatuñ fa daanaka ñu naan ci Liban fi nii buñ fa jógee nag sori nañ lañ jëm waaw sori nañ fa lañ jëm ak Syrie loolu mooy leer xam nga léegi nag dañuy taxaw di seetaan noonu déedéet wër tam yaakaar man yàlla tamit da seetaan loolu force bu ñu ba nar a yaakaar rek ñu jugaat yeesal yaakaar ñoom la yàlla jàppale ñu jugaat yeesal yaakaar ñoom la yàlla jàppale waaye Kadhafi li mu wax fi mu dëgg la kenn mënu ko dindi kenn mënu ko dindi ah Israël moom mi ngi def li mu def naan ñu taxaw di seetaan naan nañ Palestine sox ko jóg Algérie suñu si Kadhafi yëpp Macron ana Nicolas Sarkozy mi defoon lii ah te moom xam nga ñun duñu ay xarit xam nga
du ñuy xarit du ñuy àndandoo Xadaafi moom am li ma waxoon leer na li ma waxoon nii la ñu koy dund temps it dara kenn mujj dara